waaw fi ñu koy commencé rek mooy Boris Pistorius moom ministre de la défense bu Allemagne moom dafa déclaré que ni actuellement nii waa Union européenne dañu war a envoyé munition boo xam ne toll na si 1 million. 1 million si 1 million mais actuellement nii xamaguñu kañ lañ ko war a envoyé mais bëgg nañ ko envoyé balaay 2024 nee na actuellement nii nag waxtaan yi ñoo ngi avancé te si jour yi di ñëw dina déggoo dina am. waaw nee nag bëgg nañ ko envoyé balaay 2024 bi moom ministre de la défense bu Allemagne moo déclaré loolu. waaw ancien député Ukraine bii di Elia Keiva moom dañ ko fekk si hôtelam ñu rey ko te neenu opération bi ñi ko mane mooy que ni waa service sécurité bu Ukraine ñu naan ko waa SBU nee na ñoom ñoo ko rey waa Russie yi neen ñoom bi ñu demee fekk nañ si moom 2 blessures balle mais député bi hôtel bi mu nekkoon nag biir Moscou la nekkoon quoi mais ku nekk xam na ni waa Union soviétique ñoom côté genre ray yooyu ñoom dañ si aay comme bu ñu ciblé nit yooyu dañ si aay xam naa ñàkkul ni def na discours yoo xamante ni daal arrangé wul wala neexul waa Kiev ba tax ñu ciblé ka fekk ko si hôtelam rey ko nee na 2 blessures bal lañ ko fekk si yaram bi mais mujj na dee quoi. waaw bu dee Égypte moom dañ ni dafa lancé première satellite am ñu naan ko Misra 2 nee nu lancé na ko mais lancé wu ko biir Égypte mais biir Chine la ko lancé te Chine moom moo leen jàppale pour ñu lancer satellite boobu waaw nee na satellite bi nag mi ngi tudd Misra 2 te aussi tamit chef de agent spécial bu Égypte nee na moom mi ngi gërëm Chine le fait que mu jàppale leen ñu lancer seen première satellite waaw ba tax na nee na satellite bi nekkul pour Égypte kese la mais pour Afrique yëpp la waaw ndaxte nee na satellite bi nag si côté domaine yu bëri la côté agriculture ak côté conservation de l'eau ak yeneen nee na tamit satellite bi civil yi aussi tamit de mën nañ koy utiliser waaw ba tax na daal moom nee na mi ngi gërëm bu baax li leen siin jàppale waaw lii nag boo ko gisee man sama jàngat bu ndaw rek mooy que ni Égypte mi ngi gën a defaru di préparer boppam pour au cas où bu Israël dalee si kawam ndaxte ku nekk xam na ni bien vrai que mi ngi comparé ak waa États-Unis mais taxul xelam dal mi wàññeeku nag coopéré ak Chine ba tax na ba tax na actuellement nii lancé nañu seen première satellite aussi tamit fan yii passé ñoo def nañ benn documentaire di wane ñoom actuellement nii seen domaine technologie si côté armée ak seen xarañte si wàllu liggéeyu arme genre marché la daal boo xamante ni nii Égypte fan yii nii la def genre documentaire boo xamante ni daal ñoom dañuy wan ni ñoom si côté technologie yokku nañ si aussi tamit côté arme am nañ si lu bëri loo xamante ni lu kenn xamul moo tax jamono yi la passé États-Unis tegoon na leen pression pour ñu jox arme Ukraine mais ñoom dañu bañ. waaw pour wax la que ni États-Unis ku nekk sa domaine fi mu toll ñoom xam nañ ko ku nekk sa domaine fi mu toll si côté arme xam nañ ko ba tax na looloo tax ñoom aussi tamit Égypte dafa nekk pays boo xamante ni léegi dafay yëngu si côté arme looloo tax mu am doole léegi aussi tamit moom mi ngi préparé pour au cas où Israël bu dalee si kawam ndaxte boo gisee li mu lancé ak yëpp bien vrai que nee na nekkul. satellite bi nekkul Israël nekkul kii kese pour Égypte kese la mais pour Afrique yëpp la pour ni lii lañ si liggéey ak lii mais daal boo gisee daal di nga xam baax que ni moom mi ngi préparé pour ëllëg. waaw Chris Murphy moom dafa ni bu fekkee ni scénario bi moom Chris Murphy sénateur bu démocrate yi la. moom nee na scénario bu ñu nekk bu fekkee ni Ukraine recevoirul nouvelle aide américain nee na Ukraine dafay nekk en jeu te aussi tamit nee na fii ak fukki weer ak ñaar
ay salaam nee na feeg fukki weer ak ñaar Ukraine dina ñàkk guerre bi te nee na bu ñu demee ba àgg ba bu maanaam bu ñu demee ba Ukraine xam nga Kiev nekk ville si Russie nee na boobu moom gàcc lay doon si moom Chris Morphy loolu la wax nee na bu ñu demee ba Kiev nekk benn ville si Russie nee na vraiment gàcc lay doon si moom. Brandeweiser ancien membre congrès bu États-Unis la nee na actuellement nii Russie mi ngi dajale missile yu bëri pour benn semaine wala mi ngi koy préparé quoi pour forapendoo missile yu bëri biir Ukraine surtout nag si infrastructure clé yi nee nag bu fekkee ne États-Unis évité wu loolu ba Russie def lu mel noonu kon fii ak 1 an et demi Ukraine kenn waxatul ay waxam. waaw boo gisee nag li mu wax noonu maanaam boo gisee li tax mu ni Ukraine mu États-Unis bu évité wu loolu mooy que ni bu fekkee ne États-Unis deful aide militaire yi nu daan dimbalee Ukraine loolu moo tax waaw looloo tax mu ni États-Unis bu évité wu loolu waaw mais nag ku nekk xam na ni républicains yi moom ñoom dañu taxaw carrément ni aide militaire yi moom day arrêté aussi tamit. États-Unis seen wax moo bare rek mais xam na ne actuellement seen budget comme fan yii rek wax naa ko ni seen ki nga xamante moo jiite trésor bu Maison Blanche moo defaroon benn lettre pour jébbal ko congrès bu États-Unis pour wax leen ni bu fekkee dañu continuer di dimbali Ukraine encore une fois fii ak at. su bare na am na suñu yenn financement yi duñ ko man yenn budget financement yi am na yenn budget financement yoo xamante ni duñ ko man looloo tax États-Unis arrêté ga mais nag teewul ba léegi démocrate yi ñoo ngi chaque instant ñoo ngi balaa di wax fii di wax fee mais daal li ma ta xam daal mooy que ni républicain yi moom ñoom dañ ni carrément dafay arrêté. waaw agent presse bu iranien ñoom neenu Ibrahima Raïsi dafay dem Russie te nee na bokk na lekk fa gën a yóbbu mooy que ni échauffement corridor transport international bi nu war a def Israël neen bi nu war a def Palestine si nord ak sud bi. nee loolu bokk na si léegi fa gën a yóbbu mais tamit bi mu fay dem mi ngi ànd ak ministère bi yor wàllu pétrole bi bu Iran di Xibaaru waaw mais nag nekkul ni lépp lan fay waxtaane lépp moom la ñuy wax si presse bi wala ndaxte presse bi moom dañuy yaakaar rek ni lii moo ko fa war a yóbbu waaye xëy na aussi tamit am na yeneen mbir yoo xamante ni yóbbu na ko fa. waaw politicien bi di Arahmia moom dafa nekk benn politicien ukrainien Arahmia moom nee na dafa am benn dossier boo xamante ne ni ñoo ngi koy préparé pour impliquer que si benn dépôt munition bu OTAN boo xamante ni ñoo ngi ko defoon si Belinka nen dépôt arme boobu moom mii di Arahmia moom intermédiaire la si maanaam dépôt boobu dañ ko jaay Hamas neen dépôt boobu dañ ko jaay Hamas ba moo waral attaque bi nga xamante Hamas def na ko le 7 octobre bi passé waaw ba tax na neenu moom intermédiaire la si daal moom politicien ukrainien bi waaw ba tax na daal ku ne bu ngeen fàttalikoo si guerru Hamas bi am na ay armes yu ñu gisoon ñu ni ay armes OTAN la ay marque OTAN la daal kon lii nii tey bu demee ba inculpé politicien bi xel mën na ko nangu daal waaw xam ne ñu bëri dañ doon wax ni Iran moom Russie moo ko jox Iran jox ko waa Hamas waaye actuellement nii
journaliste yi nee na politicien ukrainien bi moom la gars yi impliqué que ni moom intermédiaire la si jaay boobu ñuy jaay armée yi waa OTAN waa Hamas. ministre de la défense bu Ukraine bi di Rostov Omrov moom nee na actuellement nii ñoom ñoo ngi yore seen réew mii di Ukraine actuellement 50% lañ si yore mais am nañ objectif pour 2024 benn objectif militaire pour seen frontière fi mu yemoon si 1991 ñu ñu àggaat foofu muy Crimée Donbass mer d'Azov ak Donbass bi waaw. ba tax na daal nee na ñoom loolu mooy seen objectif si 2024 bi waaw loolu nag gëw ma dana man nekk ndaxte ñoom seen bopp sax fan yi passé moom kilifaam gi di Zelensky waxoon naka ni Crimée moom am nañ si yaakaar waaye Donbass bi moom xalaatuñ ni dinañ ko nangu waaye Crimée daal la ñu gën a am yaakaar te Zelensky moom ku nekk xam ne léppam Crimée la nekk moom moo tax daal moom loo wax mu ni Crimée rek moom. waaw carte boobu ngeen di gis bu ngeen gisee bind yi drone Russie yi la ak missile yi waaw neenu maanaam nii lay rëdd yi daal yii di am na yoo xamante ni si Crimée ni neen yu si ëpp surtout drone yi si Crimée lay jóge aussi tamit yeneen yi ñoo ngi jóge si yeneen place yi waaw ba tax na daal neenu surtout drone Russie yu bees yi nee na drone yi buy ñëw da nga koy jaawaleeg riiru oto nee na riiru oto lay gën a nirool drone yi nee na loolu mooy tax pour gars yi mën ko yëg bay fagaru lu jafe lay doon waaw beneen bis bi tamit nee na missile yi aussi tamit bokk na si li nga xamante ni mooy sonal waa Ukraine loolu Stoltenberg sax moo ko wax nee na côté infrastructure yi missile yi moom moo leen di sonal si côté infrastructure yi ak côté énergie bi aussi tamit li koy yàq nee na missile ak yeneen waaye daal nee na li leen gën a sonal daal missile Russie yi la te aussi tamit nee na te ki doon wax loolu tamit nee na occidentaux yi li nu gën a ragalee Russie mooy missile yu yéeme yi mu yore nee na moo gën a ragal lu européen yi. gars yi nee na France mi ngi si yoonu troisième guerre mondiale ba tax na France dafa tëgg benn loi bu bees que ni képp koo xamante ni dugg na biir France forcément que da ngay def formation militaire mais bu fekkee France nga boo xamante ni nii yow nekkoo biir France dinañ la convoquer pour nga def formation bi te aussi tamit nee na bu fekkee da nga nekk si armée bi ba pare nga daw dinañ la tëj 5 ans de prison. dinañ la tëj 5 ans de prison aussi tamit dinañ la alamaan 500 000 euros mais loi bu bees boobu moom la français tëgg ba tax na daal France moom mi ngi ci préparation pour guerre mondiale. waaw nee nañu États-Unis dafa déployer 80 000 militaires pour envoyer que si alliés yi nga xamante ni ñoo nekk si OTAN. ndaxte nee na ñoom dañuy bañ beneen agression boo xamante ni Russie bëgg na ko def ndaxte bu ngeen fàttalikoo démb rek maay wax benn information que ni Russie nee na mi ngi commencé marche si Lituanie ni muy traité ay citoyens russes yi nga xamante ni dañu bëgg a dund biir Lituanie. waaw ba tax na Russie Poutine mi ngi leen doon menacé waaw ba tax na nag États-Unis moom comme neen ko waxee rek envoyé na plus de 80 000 militaires si alliés yi nga xamante ñoo nekk biir OTAN pour assurer leen seen sécurité pour nouvelle menace nouvelle agression de Russie waaw ba tax na neen depuis guerre bi commencé neenu kii OTAN mi ngi OTAN ay soldats mi ngi tolloon ci 90 000 soldats la toll woon léegi nag neenu américains yi dañ nekk nañ ci en masse ba maanaam bare nañ ci trop te aussi neenu ñii am na ñu ci dee surtout biir Ukraine surtout ñi nga xamante ñu ngi leen tuddee ay mercenaires
ndaxte am na ay soldats yoo xam ne neen am nee na li journal bi wax nee na am na ñoo xamante ni ay soldats américain lañu mais ay mercenaires la ñuy tudd ba tax nee na am na ñoo xamante ni bon dee nañ si guerre Ukraine bi mais ay mercenaires la leen tudd waaw nee na daal OTAN moom nee na OTAN dafay diviser Europe. si journal bi lu mu wax nee na OTAN dafay diviser Europe to nee na tamit OTAN li koy dundal mooy guerre. waaw dafa am benn journal boo xam dafa def benn article que ni Ukraine ñi ko jiite ay dof loon ba tax na dafa ñoom ñoo soppi Ukraine def ko territoire boo xamante ni fi la ñuy rey déchets chimiques yi aussi tamit def ko territoire boo xamante ni si la ñuy trafiquer ay xale def ko territoire boo xamante ni aussi tamit si la ñuy corruption ba fa la wulee ñaay aussi tamit dof yooyu nee na ñoo def territoire jël Ukraine def ko territoire boo xamante ni si la ñuy yóbboo seeni soldats ñu leen di rey si rey boo xamante ni kenn ñoom mënuñu la ko expliquer daal waaw ba tax na daal nee na Ukraine actuellement ni pour mu sauver wu il fallait que Russie gagne guerre bi moom la journaux boobu wax nee na pour Ukraine sauver il fallait que Russie gagne guerre bi te aussi tamit nee na bare na ay soldats Ukraine yoo xamante ni ay prisonniers yoo maanaam waa Russie ñoo leen jàppoon mais ñoom ginnaaw bi leen Russie jàppee dañu mujj a wàññeeku di jàppale waa Russie si guerre bi maanaam daay soldats Ukraine lan la ay soldats Ukraine lan waaye bañ leen jàppee dañu mujj a waxtaan ak ñoom dañu mujj a wàññeeku di jàppale waa Russie si guerre bi nee na bari na ay militaires yu bëri. waaw neenu côté Kolesevka bi neenu Russie avancé na fa waaw ba tax na neenu nangu nañ fa plus de 215,7% si côté Kolesevka bi Russie nangu na ko ba tax na loolu ki nga xam ne mooy correspondant bu armée bu Russie moom moo ko wax neenu côté nee na force spéciale 4e brigade bii di force spéciale yu Ahmed yi neenu maanaam ñoo gagné côté boobu daal ñoo avancé côté boobu ba tax na neenu aussi tamit avancé nañu ay 1,5 kilomètre waaw ba tax na neenu tamit avancé nañ si ñaari côté yëpp di côté ouest ak sud bi ñoom force Ahmed yi avancé nañ si ba tax na fan yii daal moom Russie mu ngi si contre offensive bu doy waar ndaxte bu ngeen gisee sax am si image yi actuellement nii soldats Ukraine yi ñooy commencé gas yu metti pour saar yeeg yooyu ba ñu jéggi yenn frontières yi daal. waaw journal bii di CNN moom dafa ni Poutine li nga xamante ni moom la bëggoon am na muy lan occidentaux yi actuellement ni dañ diviser complètement te li ko waral lépp mooy guerru Ukraine bi ba tax na nee na Poutine amul lenn loo xamante war na ko mën a def ba tax ñu naan maanaam amul leneen loo xamante ni daal jar na ma koy defati daal ndaxte déjà li mu am noonu rek victoire la pour moom aussi tamit beneen bi topp nee na bu ngeen fàttalikoo congrès bu américain bi changé nañ avis si li ñu doon jàppale Ukraine ba tax na nee na Biden génn na di menacer pour ni Russie bu arrêté wul front yi muy ubbi dana jàkkaarloo entre États-Unis ak Russie dana am maanaam genre menace la quoi nee na Biden mi ngi menacé di wax loolu mais daal nee na daal Russie moom objectif am na ko muy lan diviser na occidentaux yi diviser na complètement waaw ba tax na daal ku nekk xam na ni actuellement ni Allemagne mi ngi commencé di fëpp di wane boppam journaliste français aussi tamit ñoom ñoo ngi wax pour France génn moom tamit si li mu nekk bare na am na si ñoo xamante ni ñoom wane woon noonu seen bopp bu yàgg waaw te ku nekk xam na ni journal bi journal américain la te moom moo def article bi. waaw bu dee John Kirby mu yore directeur stratégie communication bu États-Unis moom dafa ni
nekkul ni États-Unis moom mooy wax kañ la trêve di am biir Ukraine nee na mennum Zelensky ak peuple Ukraine ñoo mën a wax kañ la maanaam kañ la ni waxtaan ba jàmm am biir Ukraine mais nekkul ni ñoom États-Unis ñoom ñoo leen di pousser pour ñu waxtaan wala ñu bañ a waxtaan. beneen bi si topp tamit nee na actuellement nii Ukraine fi mu toll nii defetam chaque instant mi ngi gën a yéeg maanaam defetu Ukraine mi ngi gën a feeñ mi ngi gën a leer daal moom la kër bi bëgg a wax foofu. waaw xam naa fi ñu koy jaaxlee rek mooy commission électorale centrale bu Russie ñoom neenu le 12 décembre bi dinañu décider pour wax naka la ñuy defee élection si dëkk yaa nga xamante ni ñoom lañu annexé seen nouvelle région yu bees yi quoi comme ay Donbass ak yooyu neen daal le 12 bi lañuy décider pour xool naka la ñuy defee élection si dëkk yooyu. waaw ndaxte ku nekk xam na ak Russie 2024 bi day dem si élection waaw ñoom seen élection mi ngi commencé le 17 mars mais mandat wu Poutine moom le 7 mai lay jeex xam naa foofu laa leen di tàggoo ba suba incha allah di leen wax ni jàmm ak jàmm nañu yàlla sàmm ba suba ak jàmm incha allah maa ngi nuyu gars yëpp nag di leen ziar.